sell bi daan la rek gis nañ ni démb Ousmane Sonko demoon na Parcelles di seeti maire Parcelles mais sànni na fa ay kàddu yoo xam ne Amadou Ba moo ko yëkkati woon daan ni force restera à la loi mu ne bu doon force restera à la loi kon moom mu ngi ci kaso bi ndax milliards yi mu sàcc wax na dëgg nag bare na ñi nekk ci nguur gi di wax loolu naan force restera à la loi te fekk ñoom ñu ngi tëdd ci alalu askan bi ni mi te coow lu bariwul kon nag Sonko li mu wax noonu jàngat bu bari la donte xuloo la seen diggante mais tamit li mu wax am na solo parce que buñ jëloon loi bi teg ko ci yoon ministre wala géwalu Macky Sall du fi yor ay milliards bay wër di yor ay malade de may wala nag ñu bëgg ay nit ñi wax na dëgg ñu war ta wax ñooy wër di wax Amadou Ba kon dégg nga sa tontu waaw tey président bi Macky Sall day dem Thiès waaw xam nga comme mi ngi si dernière année moom bu ko neexee mën na wër Sénégal day dem Thiès bu demee def tournée économique waaw conseil ministre décentralisé waaw baax na mais ministre yi nga xam ne pare nañ pour delloo seen xaalis wala DG yeeg ñëpp ku ci delloo tamit dañ ko publier Sénégal yi xam ko rek.